ذهب وعدك صار وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ne sëñ Diop aw do jotagul di ole do jotagul di Man baba ewo day ma ngi digg non la ma do jotu. Waaye sëñ Diop aw da la ko di pour bi fa la tollu Manam pour 5e mo jot lan 5e mo jot 5 ba ma ne sëñ Diop juróomi waxtu mo jot 5 heures juróomi waxtu juróom sëñ Diop lii rafetul ah 5 heures waaw ma ne 5 heures yo man aw togal la on man 5 heures waaw sëñ Diop dee na ni li ala bi do mom la ma doge aw bi do la doge a banana aw sa koor gi ngi jot naa nii de aw ne 5 ma ne heures 5 heures jot dama doon huli ma baat man fan la ma tollu mais aw wala huli sa baat fa mu tollu sax xana dugg sa biiram ni ma biiram nii mais do taxaw sa terrasse wala xal no do hakken ak no dara ka lay répéter léegi yaa xanaa ma ko ma ne hey da nga répéter ndax fajar gi dara fajar aw ma ko ci ba yaa xanaa ko aw ko sëñ Diop daxa lekk ni boo naan boisson duma lekk bay naan boisson après ñu xajjo ko lii bi bés bi ma fay ban bés ba ma xoolee ba midi dafa àggale ni sa des sëñ Diop ba nga xelaat sax aw xamante nañu de ma ne sëñ Diop yaa ngi foofu barke rasulullah xamante nañu waaye sëñ Diop